salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport channel. match bi Sénégal di waajal suñu diggante ak Congo wóorul ndax Ibrahima Mbaye ak Cheikhou Kouyaté dinañu ci bokk ndax ñoom ñaar ñëpp dañu am blessure ci match bi nga xamante ne ñu ngi ko doon joué ni ki démb bu ngeen bàyyee xel ñoom ñaar ñëpp dañu leen génne ci 72e minute. Ibrahima Mbaye ak ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté yëpp dañu am gaañu kii di xibaar bi di record moo ko xamle. ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté moom dafa daal di am gaañu ci genou bi maanaam ci wóom bi fa la daal di am ab gaañu buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi sax loolu waral na ba muy ñibbi bokkul ak ñi nga xamante ni ñoo di yeneen joueurs yi ci bus bi maanaam moom duggul ci bus bi waaye ci benn ambulance lañ ko daal di dugal ambulance médicalisée ci la ñuy dugal ki nga xamante ni mooy Cheikhou Kouyaté kon moom xëy na gaañoom bi wóoragul ndax moom dana ko mën a may mu tane ci diggante bi ba war a mën a jouer ci match boobu bu dee kaaw ki nga xamante ne mooy Ibrahima Mbaye moom itam dañ ko daal di génnee yéen a ngi bàyyi xel tëddoon na ci terrain bi ba ñu génnee ko ki nga xamante ni sax mooy Moutarou Baldé moo daal di jël place am moom Moutarou Baldé boobu sax def match bu rëy ndax mën nañu wax ne doon na yàggul ci terrain bi deuxième ballon bi muy deuxième bii bi Sénégal dugal mën nañu wax ne daanaka ci tànkam la jógee ndax moo centré Habib Diallo mbëkk ki nga xamante ni mooy Abdou Diallo daal di marqué voilà léegi nag ki nga xamante ni mooy kii di Ibrahima Mbaye moomule moom itam dafa daal di am gaañu buñ sukkandikoo ci kii di xibaar bi moom nag sax ànd na ak joueur yi ñibbi waaye daal moom ba tey wóoragul ndax dana mën a jouer ci match boobu léegi nag li ñuy xaar mooy li nga xamante ni mooy corps médical bu équipe bi ñi nga xamante ni ñooy saytu seen wàllu wér-gu-yaram la ñuy xaar ba xam ndax dinañu def communication ngir wax lu jëm ci li nga xamante ni mooy situation joueur yooyu le ndax dinañu wér wala bokk gaañu dafa doy waar ndax danañu mën a jouer ci match bii di ñëw loolu yëpp ñu ngi koy xaar waaye ak lu mën a xew moom kii di xibaar bi di record xam na ne ñaari joueurs yëpp dañoo am ay blessure kon ñu jàpp ne daal amaana duñu mën a jouer ci match boobule bu fekkante ne wéruñ ci diggante bi match boobu nag ñu war ko jouer talaata la 7 lay nekk maanaam mën nañu wax ne 4 fan moo dox suñu diggante ak match boobu wala juróomi fan Sénégal war ci jouer seen diggante ak Congo. Sadio Mané gannaaw bi mu dugal diggante Sénégal ak Togo jamono yi moo nekk ñaareelu joueur bi ëpp lu mu dugal ak équipe nationale bu Sénégal kon jamono yi daal dinay jiitu ki nga xamante ne mooy Mamadou Niang kon Sadio Mané daal dinay am lu toll ci 24 bi moom nag jamono yi mu ngi ci gannaaw ki nga xamante ne mooy Henri Camara bi nga xamante ni mooy meilleur buteur moom bi nga xamante ni daal dinay am lu toll ci fanweeri bal ak benn Sadio Mané am na lu toll ci ñaar fukki bal ak ñeent jamono yi nekk deuxième meilleur buteur ci l'histoire équipe nationale bu Sénégal. bu ñëwee nag ci li nga xamante ne mooy résultat match yi nga xamante ni xewoon na ni ki tey ji ci li nga xamante ni mooy qualification coupe du monde bi nga xamante ne mu ngi ci suñu kanam ci wàllu Afrique tey ji Kenya ak Ouganda dañoo match nul 0-0 RD Congo moom ak Tanzanie ñoom itam dañoo match nul 1 partout Niger moom dafa daal di daanu ci kanamu Burkina Faso Burkina dafa fekk Niger dóor ko 2-0 Namibie ak Congo gi war a jouer ak Sénégal ñoom ñoo bokk groupe ak Sénégal ñoom dañoo match nul 1 partout kon jamono yi Sénégal moo nekk ci bopp classement bi Namibie ak Congo gi war a jouer ak Sénégal fi léegi ay fan ci kanam dañoo match nul 1 partout Madagascar moom itam Benin moo ko fekk daal di koy dóor 1-0 waaye nag Morocco muy Maroc moom dafa daal di dalal Soudan daal di koy dóor 2-0 Algérie nag moom tey jii moo daal di jàpp Djibouti daal di koy dóor yu métti ndax juróom-ñetti bal ci dara la ko daal di dóor Algérie dafa dóor Djibouti lu toll ci 8-0 voilà loolu moo doon résultat match yi nga xamante ni xewoon na ci bëccëgu tey bii ci li éliminatoire mondial 2022. ki nga xamante ne mooy Moussa Ndiaye nekk jeune défenseur sénégalais di évoluer fële ca FC Barcelone moom nag daal dinañu ko inscrire ci li nga xamante ne mooy équipe B bu Barcelone xam nga moom bu ngeen fàttale ko daaw bi ko Barça signé dañu ko yóbboon ci xale yi muy U19 bi muy ñetteeli équipe bi fa la nekkoon daaw di jouer ci li nga xamante ne mooy Youth League bi. ren ji nag moom daal dinañ ko inscrire tey jii ci li nga xamante ne mooy équipe B bu Barcelone moom nag jël na sax li nga xamante ne mooy numéro 15 kon dina évoluer ci li nga xamante ne mooy équipe B boobule te xam ngeen ne comme ni ñu leen ko waxee woon ay fan ci ginnaaw équipe boobu képp koo xamante ne yaa ngi ciy football di nga am chance bu bëree bëri ngir di jouer ci li nga xamante ne mooy équipe A bi à tout moment mën nañ la convoquer ngir nga mën a jouer bu fekkente ne bokk nga ci li nga xamante ne mooy groupe bi mën nga di jouer ci équipe B bi en même temps mën nga am chance di jouer ci li nga xamante ne mooy équipe A bi voilà en tout cas ak lu mën a xew moom mën nañu wax ne promotion la ki nga xamante ne mooy Moussa Ndiaye daal dina jógee ci équipe U19 bi jamono yi daal dañ koy inscrire officiellement ak li nga xamante ne mooy équipe B bu Barcelone yi da nga koy bàyyi xel ci li nga xamante ne mooy pré-saison yi ñu weesu ñaari match joué na ko ak li nga xamante ne mooy équipe A bu Barcelone te gis ngeen ne bi mu duggee ñaari match yëpp dafa daal di def match yu baax donte na ñu ngi ko doon joué comme latéral gauche te mu nekk na jeune défenseur bu polyvalent mën a joué comme défenseur central mën a joué itam comme latéral
beneen Moussa muy Moussa Konaté moom nag xam nga ay fan ci ginnaaw doon nañu leen xamal ne bari na club yi ko doon topp foofu la ci Europe waaye am beneen club bi ñu jàppoon ne xëy na dana fa dem muy benn club bu nekk ci Arabie Saoudite ñu koy wax Al Raid jamono yi nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi kii di Moussa Konaté ba fii ñuy waxee bougé wul moom mu ngi foofu nga xamante ne mooy Dijon. kayiti xibaar bi xam la ne club bi nga xamante ne mooy Rizespor nekk fële ca Turquie bëggoon na ko Omrani Sport ba tey ci Turquie bëggoon na ko club bi nga xamante ne mooy Yeni Malatya Sport moom itam bëggoon na ko ñetti club yi yëpp nekk foofu la ci Turquie bëggoon nañu ki nga xamante ne mooy Moussa Konaté ñu jàppoon ne xëy na balaa marché bi di tëj wala boog ki nga xamante ni mooy Moussa Konaté dina bouger dem foofu nga xamante ne mooy Turquie waaye beneen club bi nga xamante ne mooy nekk foofu la ci Arabie Saoudite moom bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar kii di Moussa Konaté pare wu faa dem loolu mooy li gàllankoor transfert boobule moom dafa bëgg a des fi nga xamante ni mooy Europe waaye club boobu di Al Raid seen offre yi moom kii di Moussa Konaté bëggul ko sax dégg li mu bëgg mooy des foofu la ci Europe te ba fii ñuy waxee amul dara loo xamante ni sotti na ci mbir moomule. ki nga xamante ne mooy Diao Baldé wala Keita Baldé waxoon nañ leen ko fan yéen dafa dal di signé ak club bi de Cagliari moom sax ni ki démb ak tey yëpp entraîné na ak équipe boobu gis ngeen ko noonu moo sol li nga xamante ne mooy numéro 9 kon ki nga xamante ne moo doon laajte Keita Baldé ban numéro lay sol ni ki démb mu ngi noonu yaakaar naa ñëpp teg nañ ci bët numéro 9 lay sol foofu nga xamante mooy ci Cagliari comme ni leen ko waxee signé na ba dal di déplacé wu jamono yi mu ngi entraîné ak équipe boobu di Cagliari li nga xamante ne mooy international break bi su ñu ko jeexalee amaana dina bokk ci groupe bi nga xamante ni dinañu mën a jouer ci li nga xamante ne mooy Série A bi voilà jamono yi ñuy waxee ak yéen moom mu ngi entraîné mu ngi liggéey ak club boobu di Cagliari. transfert ci bitim réew ki nga xamante ni mooy kii di Miralem Pjanic bu Barcelone moom jamono yi daal dinay dem fële nga xamante ne mooy ca Turquie club bi di Besiktas ñoo ko daal di signé Barça dañ leen ko abal pour benn at moom ki nga xamante ne mooy kii di Miralem Pjanic nekk milieu terrain bi nga xamante ne mu ngi toll ci fanweeri at ak benn moom tam nekk joueur boo xamante ne Barça signé nañu ko depuis daaw jéeg waaye daal temps de jeu daal mooy problème am Barcelone amul fa benn chance ngir jouer moom kii di Miralem Pjanic loolu waral na ba jamono yi Barcelone daal dinañu koy able ci club bii di Besiktas nekk ca Turquie. ki nga xamante ne mooy Mustafi nekk ancien défenseur bu Arsenal moom jamono yi daal dinay signé fi nga xamante ne mooy Levante ca Espagne signé na pour ñaari at moom ki nga xamante ne mooy Mustafi nekk international allemand nekk ancien défenseur bu Arsenal kon moom foofu lay joué ca La Liga bi ak Levante. ki nga xamante ni nag mooy kii di Serge Aurier bi nga xamante ni fan yi ci ginnaaw rek la daal di dakkal li nga xamante ne mooy contrat am ak Tottenham moom dafa dagg jeexal contrat am ak Tottenham li ko waral nag muy sukkandikoo ci kii di xibaar yi dafa bëgg a dem feneen changer li nga xamante ne mooy club moom kii di Serge Aurier moom nag ni ki démb sax la daal di def loolu ni ki démb nga xamante ni ci la marché bi tëj waaye kii di xibaar yi xam na ne Arsenal bëgg nañu ko signé moom ki nga xamante ne mooy Aurier jamono kayiti xibaar yi wéral nañu ne kii di Serge Aurier mën na dem foofu nga xamante ne mooy Arsenal bu ngeen fàttale ko Arsenal nag ki nga xamante ne mooy Hector Bellerin bi nga xamante ne moo nekkoon ci seen côté droit bi ak kii di Cédric Soares jamono mën nañu wax ne Cédric Soares képp moo fa nekk ndax Hector Bellerin dal dina dem Espagne ak Real Betis jàlle woon nañu ko fi jamono ki nga xamante ni nag moo ko war a wutu foofule bu dee déggoo am na bokk ci mbir yi mooy ki nga xamante mooy Serge Aurier bi nga xamante ni jamono yii ñuy waxee ak yéen amul club ndax dakkal na contrat am ak Tottenham ni ki démb voilà kon foofu la ci Arsenal lañ koy séentu moom ki nga xamante ne mooy Serge Aurier